alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi wa alihi wa sahbihi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp yi ñuy seetaan ci jamono bi ak fu ñu mën a nekk, di nuyu bu baax nag ñi yàlla teg ci këru kilifa diine yi. ki ci jiitu di suñu kilifa di Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, ñu di ko xoolee maamam Cheikh Al Hadj Malick, waaye di ko xoolee ay waajuram yi fi nekkoon, di ko xoolee ay magam yi mu fi wuutu, di ko xoolee it nag représentant Seyid Cheikh Ahmed Tijani Cherif al Fatimi al Hassani radiallahu taala anhu. loolu la yàlla dogal. bu loolu weesoo ñu dajewaat kon ci weeru koor, ñu baaxoo di ci def ay émission yu mel nii. koor gi dellu seeti na, at yi passé yëpp am na thème yu ñu doon waxtaane, mais thème centralu ren bi dañu bëgg a waxtaan ci wàllu li ngeen di tuddee temps ci boppam. bu ñu ko doon firi ci olof mën na bari ay signification, waaye ñu bëgg développer ko, waxtaan ci biir koor gi, ndax boo gisee yàlla di santaane koor am na lu tax, te dafa bëgg am nu ñu ko defale, ci waxtu buñ ko defale, ci temps buñ ko defale. boo seetloo jaamu yàlla yépp itam noonu la. ñuy ñaan suñu boroom lépp lu ñu ci waxtaane mu nekk loo xam ni njariñ lay doon ci ñi koy déglu, te ñu bañ cee gis suñu bopp. bu nekkee njariñ ñun ñëpp ñu ànd jariñoo ko. maa ngi nuyu itam Aynu Mady TV, di nuyu bu baax a baax personnel bi nga xam ni ñoo fa nekk di jàppale Abdoul Aziz Ndione bi nga xam ni tey jii moom la yàlla dogal mu jiite kër googule, ak mbooleem asatida yi nga xam ni ñu ngi ci di def seen ay émission. léeg-léeg rek ma dugg seetaan leen. suñu doomu baay boobu di doomu baay góor gi Wàdd bu Mbuur, Cheikh Tidiane Wàdd tabarakallahu ahsanul xaaliqin, ak suñu jarbaatu bopp Abdou Fati, ak mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi fa di xamal nit ñi seen wàllu diine. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, te di ñaanal Aynu Mady TV ngeen yokk ba yëg ko. yal na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.